coucou, hello méga, mais Samy, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV cay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne alhamdulillahi rabil alamin ba ma génnuleeg sénégalais yi sëyu maak ñoom mon ngeen a duul mën a sos mën a fen mën a yàq der yu yàq ci mu laanaa sénégalais yi ñaaw ngeen jikko sëyab Aziz Ndiaye bi sénégalais yi génn naan miis aawam ba daa divorcé ay waay lu ci seen yoon lan moo ciy seen yoon yàqiti mu laanaa nee naa da ngeen di xëy dugg kër jàmbur yi di luqati ron lal yak armuwaal ya bay ruqati seen caleçon ya ñu sol ngeen ne yéen du ngeen may nit ñi jàmm bay leen nit ñi jàmm tamit am nañu fi sëy divorcé kenn déggu leen waaye yàqiti mu laanaa yéen daal ngeen ne ko di xamu leen ci dara sax ngeen bëgg a nekk di wax naan sëy ba dafa divorcé miss buub na ay bagaasam dem ndax Aziz Ndiaye daa nekk di gàtte aawo ñaareel ba mu takkee ñaareel ba waxu ko miss moo tax miss daa di mer dem seen kër Sénégal mën ngeen a sos mën a duul mën a fen du ngeen wax dëgg yéene wantewu leen jàmm bëggantewu leen soppantewu leen bàyyi leen nit ñi ñu am jàmm nag ku nekk am nga droit nga sëy ba mu neex la nga ne sëy bii arrangé tuma nga divorcé dem waaye yéen du ngeen dégg sax ku divorcé de preuve à l'abri sax du ngeen ko am ngeen génn di wax may leen Aziz Ndiaye jàmm nag Aziz Ndiaye mu ngi dundam de te nee naa la ku la jël yóbbu la màkka jéeg jaa ngi fi nag di sëy kenn yóbbuwu leen màkka Tuubaa Mbàkke gi sax kenn yóbbuwu leen fa bu ñuy màggali fii lañ leen di bàyyi paasu màggal wala gàmmu sax mayuñu leen ko au moins sax yaa xayti wulaanaa moom teral na miis yóbbu na ko màkka dépense am doy na dugal na ko ci kër fayul location ay waay bàyyi leen nit ñi ñu sëy tamit ngeen toppa miis divorce nag Aziz Ndiaye ndax ba mu sëyeeg moom ba mu takkee ñaareel ba waxu ko dafa dem di chalonné di dundam waxul miis dara miis ca la mere buub ay bagaasam dem seen kër te yéen daara leeru leen ci ay duuli paraan xëy daal dem jënd seen duuli paraan di duul rek di fen rek di dem Sénégal bëggante leen nag bëggante leen te soppante te yéene nit ñi jàmm buggu leen kenn ku am bonheur am buggu leen kuy avancé yéene wante wu leen jàmm ci lu metteeg lu xatami rek ngeen di dox nee naa la su ma jógee ci sa Aziz Ndiaye ak miss moomu damay daal di ñëw ci kan Mario bu kan ndaxte xam nga Sénégal dañoo tàmm boo leen takkee may leen ay millions yu bari ñu génn di ko wone nee naa leen sëyub ay millions yu bari du yàgg ndax ki nga xamante ne daa yëkkati ay millions yu bari xamoo nu mu def ba am ko xamoo fu mu liggéeyee xamoo lan lay liggéey xamoo lan la doon def yëkkati millions yu bari may la ko sëy boobu du yàgg sëy ba du mën a yàgg bàyyi leen di topp nit ñi ndax xaalis saa yu ngeen toppee nit ndax intérêt bu intérêt ba jeexee rek sëy ba daal di tas dee leen sëy ak nit nag ndax te yàlla tax waaye di sëy ak nit ndax la mu am ndax bës ba mu am ndax na mu mel tànk bàyyiwu leen di sëyee xaalis ay millions sëy boobu du barke te du yàgg Mario man ba ma déggee ne Mario sëy nag ndaxte ñuy dem ca boîte di baatareeka di dem ca boîte di tukki chicha ak laa ne bii sëy du yàgg sëy bii sëy bu ñuy baatare ay di baatare ci ay soirée waay kooku nekkul woon di teel a xëy guddee waaj boo teelee xëy guddee waaj sab xaalis di nga xam noo koy def waaye di ko baatare ci boîte yi déedéet doo def loolu ma ne kii xaalisam bi luus na teelul xëy guddee waaj ku teel a xëy guddee waaj nee naa la doo jël sab xaalis di ko bazarder di ko maye nii rek en l'air muy dem déedéet doo ko def bàyyi leen nag sëyu jàmbur yi ngeen di génn di ko wili bande waaye nag ñoom nag sëyu internet la ñuy sëy de ndax ku ñu ci takk nga dugal ca internet ba wane say million def sa robe
sëyu internet tant que bàyyiwuñu ko sëyu internet tant que bàyyiwuñu ko saa yu sëy ba tasee rek ku nekk di nga ca dugal sa làmmiñ ña ca internet ba ñëpp dinañ ca dugal seen làmmiñ di ca wax munu leen ci dara ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref su ma jugee foofu nee naa la damay dem ci kan jay laa moom nga xamante ne woy rek lay def jëkkëram nekk manager ba yaas mu daal di am doom foofee ca Allemagne jay laa am na personnalité dignité teey na rabaxul ba ñu ko takkee ba tey patak organisé la boole di sëyam di woy yu neex ba ñu ko takkee ba tey patak organisé la boole di sëyam di woy yu neex xoola jay laa challenge mu ngay sëy ba ëmb na ba am doom kenn xamu ci dara ànd ak jëkkëram dem Allemagne ami fa doom xam nga Sénégal bi ay waxkat lañu ñoom Sénégal moom lu ñu xam mu yàqu moo tax ku ci ëmb da ngay rawee ji ca dëkku Europe ba ngay dem rawee ji ak fa ngay amee doom ngénte sa doom ba pare doog a ñibbisiwaat nit ñi amatuñu doom Sénégal de ndax Sénégal moom dañ lay rey seeni làmmeñ ak seen bët ak seeni cat rek da lay rey nee naa la jay laa fa la daal di dem rek daal di fay amee doom su ma jugee foofu nag nee naa la damay ñëw ci góor ñi bon ngeen soxor ngeen iñañati buggu leen jigéenu Sénégal te gis nga am na góor ñoo xam ne je pèse bien mes mots diffamation laay bañ bu kenn yàq samay wax am na góor ñoo xam ne dañu am tuuti caay-caay pédophilie waaw ndax dangay takk sa jabar ba muy nekk xale nga ànd ak moom am say doom yu mag ñoo xam ne am nañu sax léegi ñu war a takk jabar ñee war a sëy nga ñëw fekk xale bu tuuti takk ko samay wax nag encore une fois bu ko kenn changé waxuma ak El Hadj Ndiaye waxuma ak Aziz Ndiaye je pèse bien mes mots am na ñoo xam ne ay pédophile lañu dañu am caay-caayu pédophile dañuy fekk xale bu tuuti koo xam ne seen setaat la ñu takk ko xale boobu boo ko takkee lan nga yow yaag pédophile yéen a yem takkoo sa morom danga nekk ak sa morom ba ween ya wàcce mel ni batañ sa bu ñu dugal ci cin dégg nga karaw ya bejjaaw nga bàyyi ko fa dem takk xale bu tuuti ñëw di foow ak moom premièrement yow jël nga ndawu xale bi deuxièmement xale boobu xoola la mu waroon a foo ci àddinaam yëpp yow yaa ko poñe du foo amul vie nga mel ni picc moo jël tëj ko ci cage bàyyi leen xale yi ngeen di maye bu ngeen di may xale dee leen ko may moroomu xalem waaye fekk paa bu xubidaas bejjaaw kaw ak suuf nga jël xale bu tuuti may ko di ko forcer vidéo bi ma gis ci TikTok bi muy kii rafetul ñaaw na xale bu tuuti lañu jël may ko benn paa bu màgget maa nga gis ñu teg seen laax di lekk yow xam nga ne paa boobu pédophile nga xale boobu ñu la may nee naa la xoola sa setaat la sax waxuma la sa set rek mais sa setaki setaat la góor ñi bon ngeen soxor ngeen iñaña baaxu leen ci kër baaxu leen ci àll bi dee leen ànd ak seen morom dee leen takk seen morom waaye dem ba nekk mag jël xale yi nag dootu ñun amati vie nag yow yaa leen di séquestré leen naan da ngeen di sëy ak ñoom pédophilie am ngeen tuuti jikkoy caay-caay pédophilie encore une fois yéen ñiy dugg ci sëyu jàmbur yi nag di ruutaale rek di taal rek muy boy génn leen ci ku ci nekk am nga sa bari góob day di wax ko pap jàmbur Sénégal am leen maandute gis nga sama vidéo nag bere fag yaa xayti mulaana waru ko wana am ke ceero